Salam salam telespectateur sunu dal ma jaar nuyu nañ leen ziaral leen mbokk telespectateur yi information bi mo xamna dina bari ño xamanteni seeni dina leen neex muy mandat arrêt international bi nga xamanteni seeni laas nañ ko ki di mam bay nya ci kaw lolu timit état bi tek na ci lepp lo xamanteni seeni ay bem la fi ci reum senegal loxo muy compte bancaire mak ay alal ak yim fi am ci fatali ki di mam bay nya mom la son ko xonne mo lubal lumat 29 milliards ci mbirum prodag mu don yek ak Ousmane Sonko ci walum justice ba tax Ousmane Sonko munta nek candidat mujjul bok ci election yi ba mujju jital ki di Bassirou Diomaye Faye mbirum prodag bobu ko Ousmane Sonko waxon ci walum prodag bobu nonu ci lan ko mujju top ni ba lancer ko ci mandat arrêt international ci gattal dal fepp fo xamanteni seeni Mame Mbaye Niang ma nga fa rew mu wacc ci rew mo xamanteni seeni mok Senegal dig sen digeunte jam ak salam amna fa man nagn ko japp delawsil ko ki di etat bu senegal ci kaw lolu amna ñi wax ne rew mi ñi wax canada fa la nek parce que dafa demone pour lan yokki aliwo muy jangi wat ci en ci information timit amna ñu ne biñ ko mujjé gis ñu ko gis fele ci maroc mu def ben dajé ak ki di ancien président bi fi nekkon muy Macky Sall ñi waxtaan mais dal lu ci man di xew moy Mame Mbaye Niang mom ista bi ni yon daf ko yitte wo mi ngey weur ba mujju nako door li di mandat d'arrêt international xamna nak kep kuy soppep ki di president Ousmane Sonko do jotté information bi di ci bekk parce que ki di Mame Mbaye Niang kat mo ñi yakal li nga xamanteni seeni mo nekkon candidature mais defena ni ista bi ni mom li nga xamanteni seeni Mame Mbaye Niang yakon nako ci candidature Ousmane Sonko ista bi patriote di reccotin ci dara parce que ki di Bassirou Diomaye Faye moy sonko moy Diomaye tayit lolu gis nañ ne ma sha Allah mi ngi dox bu baax mi ngi mass kon mbokki li lañ li lon ti information di fatte mbokki telespectateur timit ko bu neegul ci chaîne bi bul fatte abonné parce que la notification bi tay aimé vidéo yi kon mbokki jangine jëf ba benen yon ci benen vidéo.